Real def combat Tony Junior mo wuté ga mu nek lo xam tane ndogalu borom bi la dika ñaanal fa mu teud yalla xare gañal dama xon ku boy maneni ku defar combat te setu Tony Junior te bolé su Pape Demba bu ko sol mo tax boy yeb gis nga len Tony Junior Pape Demba rek lañ ci def sama woleural sama doomu nday ñu juddo ndo maga no defando lepp quoi amin amin doomu nga sama maga man fra maga man woor na yalla maga man billahi bo len bu jele avance bi ma wer ko fi ci arena nationale yow no mané fra no mané fra ci béré wala ci lan ci xex ci béré ñoo ñu duma seen morom dama len ñaar ya wax dafa xew mom grand contre pour dang may dang may dang may chance pour mu yek nañu may chance fra bo joxe avance ma dank fi barki alcorane maka ma mais ton li ngay wax ni ci confiance lako tek wala ci combat alburah bo la ngi ni di len avance bi ma yobale billahi en li avance ma yobale taguma ci ken li du lu may wax dama ko xéré xamni ñom dama war bërek ñom muy franc serigne jay rek ñom ñe bayuma ken mbeurum ba bëri dama leen ñom ñoñ man newuma fi laaj ben pa ñom ku ci asimé nañ taxaw jël serigne jay buñ la ko joxé nga jël dama leen franc serigne jay rek ñom ñep ku ñew ba ñom ñep ku ñew ba ku ñew ba ñom ñep mayen man bokku ma duma seen morom mais man ma laaj la leen combat bo ci ñewate kon combat bu ci ñewate ni mu bëre tonner lu melni combat bi ci xex bi amine am nga lo jota encaisser ci bëre bi tam yegg na la fo xamni ni tuti na ñak sa combat wa lamb mok lo ci combat bi lamb mok lo and erreur bu amul waaw jël du am mais xama ñun tonner xaruñu ko ci dara dañ doon wax pour mu ñew taxaw ñoy def lepp bu doon daanu so ñun ñoy def lepp xaruñu ko ci dara un pas du mak arrière wax nak gëmuko dañu dem jangi xex barki alcorane bu songu won dama koy dur mu daal non mu ci dara amna doole liggey na wax deug fa yalla liggey ñoo lo ci combat bi arbitre grip yeen ñaar seen position bu mure ñu nga ba melni sax ba xawa wéne tay mo gëna jekk sax position pour daal wa lamb ak lolu an babwar yow xam nga gaay ñoy wax rek mais ñun bu ag nañu fu neñu béré xama tay gaay ñoo na fi di japp boy di lem di len jaay doole ay nax ñuy daanu mais fu len bur ag ñu daanu mbeur deug ba lañ ko xam moy ñu ag ga fu sori mu fexé ba genn kretifé ga fofu lo ñuy xamé mbeur mais ni ngeen di taggé mbeur nonu du mbeur dañu upp gaay doole di len dur ay nax na jël avance bi jago bi gaay Sambayani njan lamb sakina bu lamb sakke barma wap chake uba Sambayani njan lamb sakina lamb sakina Sambayani njan